asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bachir Khadim Awa Ba ñi ngi lay wax asalaamaaleykum di la nuyu di la ziyaara di la wàccee bu baax sa wàccuwaay di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci ndigalu kilifa gi ñu yebal muy Cheikh Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara ji ibnu Cheikh Seydi Abou Bakrin moom Cheikh El Hadji Malick sa maam sëñ Habib de tabarakallahu yàlla dafa def mbokk goo gis day am xarit ndax tabarakallahu yéen a bokk ci mbokk gi bokk ci diine ji bokk ci réew mi muy sa xarit di sa soppe di ko xam ne nii fi mu la teg ak fi nga ko teg defe naa àdduna nga koy bugg a miin te réew mi seede na ko mbaax googu nag ak yiw woowu nga xam ni moom nga yéene julliti Sénégal yéene ko humanité bi tax 15e édition journée culturelle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñu amal ko ren comme nam daan amee tabaarakallahu ku ne xam sa taxawaay ci diine ji xam sa taxawaay ci réew mi xam sa taxawaay ci jokkale këru diine yi moo tax mu boole ak délégation bu mag bii nga xam ni Haj Pa Matar Lo boobu ba léegi moo koy coordonné di ko dox ci ndigalu sëriñ bi ñu ànd ak sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Bass mii nga xam ni léppi sëriñ bi la waaye nag di jarbaatu direct ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji ànd ak Zal Ndiaye mi nga xam ni Saliou moom yaakaar naa ne yéen ñaar tabarakallahu am ngeen colère yu yàgg-yàgg mi ngi koy nettal léegi ci oto bi di wax colère yu rafet ak di relation yoo xam ni démb la woon tabarakallahu sa mbokk nag sëriñ Habib yàlla dafa def yéeneem ak bëgg-bëggam moo nekkoon bis bii mu jógee ca xadara bu tedd ba nijaayam tabarakallahu xalif général de Tidiane Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour ñaanal ko waajal ko mu ànd ak délégation bi nga xam ni danañ ñëw wuy si la ngir tabarakallahu l'islam bi nga woote ak mag mu baax mi nga xam ni référence la royuwaay la te jamono bi nga ko wootee nekk actualité boo xam ne Sénégal soxla nañu ñu wanewaat nag li ñuy tuddee turasal aqdamin muy jaar-jaaru suñu maam yu baax yi nga xam ni ñoo téye sécurité réew mi ci diine ji ak ci réew mi ak ci lépp lu koy doxal moo tax Cheikh Mouhamadul Habib ni bu sañoon moom ci boppam mooy agsi waaye yàlla dogal mu jot mission ci kilifa yi demoon France am lu mu fa doon liggéeyal l'islam bi yëpp am lu mu fa doon liggéeyal kër maam Seydi Hadji Malick yàlla def yoonam ak seegul mu ni nag na yabal ñii nga xam ni ñooy moom tabarakallahu muy alhaji Cheikh Ahmed Tidiane Bass mi ma la wax ak Serigne Saliou Ndiaye ak Pa Matar Lo ak man mii nga xam ni sama soppe nga suñu lépp nga Serigne bi Mbacké Serigne Habib wax ni bu sañoon bis bii nii nga ko ànd ak julliti Sénégal ànd koog réew mi ànd koog la maamam Seydi El Hadji Malick waxoon ni fa turuqu kulluha ila rahmani musiratun musrikatin yaa jani da koy ànd ak yow ba mu jeex minal bidaaya ilal nihaaya waaye li yàlla dogal ci sababam ak ci bëgg-bëggam mooy bis bu fekk ko fi moo tax mu yebal délégation bii ma la tudd nañ ñëw jox la nuyoom jox la ziyaaram jox la feddali kóllëreem sa digganteeg moom ci takk rek ba léegi bi muy woote ci téléphone Pa Matar ak mbokk yi ko fekke yëpp mi ngi seede teraanga yu rëy yi nga xam ni dox na sa digganteeg moom te tabaarakallahu nga rafetal ko dox bu rafet nee na loolu mën na su koo lim mën na su ko nekk tam di ko tudd ci mbooloo waaye li ko wóor mooy gàmmu Tiwaawan gi rek mën na ci joxe exemple da ngaa bàyyi ko Touba ànd ak mbooloo ànd ak teraanga yu mat teraanga ñëw fekk ko Tiwaawan ca xadara maamam bee lépp loo xam ne ni teraanga buy defar gàmmu Tiwaawan ak la koy yéwénal da ngaa jàpp ni kon gàmm gi yaa ko moom ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha radiyallahu anhu mooy sa maam waaye da ngaa jàpp ni menn maam mi la mooy maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu mi jur Serigne Babacar mu jur Serigne Mansour borom daara ji mu jur ko Serigne bi ni mi ngi lay ndokkeel di la féliciter di la ñaanal succès buñ ci mës a am depuis première édition ba 14e édition 15e édition bi ren yàlla na ko raw ci yokkute raw ko ci xéewal boo xam ne day tasaaroo baaw ba Sénégal gépp ak jullit yi ak umma islamique fu ñu mën a ne ak kuy juddit ak wala ku dul jullit sax mën a jot ci xéewal yooyu Cheikh Seydi Habib Mouhamadou Mansour daal nee na mi ngi lay sant di ko seedal àdduna mi ngi lay gërëm ci sa taxawaay tabarakallahu
waaye nee na li ko gën a neexati nag mooy bis bi nga jël boole ci parrain yi nga xam ne dañ leen di ñaanal ci hommage way juróom bu baax bi ñëpp sax ay kilifaam lañ ay way juróom lañ ay mbokkam lañ waaye Serigne Pape Malick Sy radiyallahu anhu mi nga jël boole ko ci parrain yi ñii defal hommage nee na loolu dugg na ci xolam te mi ngi lay yëgal ni xalifa général des Tidianes Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour nijaayam bég na ci képp ku cosaanoo ci maam Seydi El Hadji Malick bég nga ci loolu jërëjëf Mbacke kaddu yooyu rek laa woon yaa ko yëkkati tabaarakallahu teraanga yi nga xam ne indi na ko ma nga ca oto ba tabaarakallahu ab lim la bu am solo ci wàllu ndox boole koog ab lim bu mu jox sëñ Saliou Ndiaye mi incha allah taala dina la ko jébbal pour wane ne bis moom waxuma la yow li la ci war waaye moom nee na moom lépp moom la war kon mi ngi lay sant di la gërëm di waxaat di ko seedeel àdduna ak jullit yi yaa ngi liggéeyaat bu baax ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yàlla nañ dund bis bi ba jeex alhamdulillahi rabbil alamin mu nekk muuru Sénégal ak muuru umma bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu sëriñ Cheikh di la ziyaara di la ndokkeeli tabaarakallahu ci bés bu mag bii ni ko sëriñ Cheikh waxee rek noonu la amee wax bu yàqu la ñuy defar waaye wax bu yàquwul kenn du ko defar Baye Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu anhu moo ko daan wax mu naan wax bu yàqu la ñuy defar waaye wax bu yàquwul kenn du ko defar tabaarakallahu ni ko sa mbokk waxee sa xarit waxee ko noonu sa soppe itam waxee ko noonu rek la amee tabaarakallahu bi ñu ñëwee ci gàmm bi nga ñëwee ci gàmmu Tiwaawan ñun ñoo la teeru tabaarakallahu gis nañu mbooloo mu takku mi nga xamee bii moom nga àndaloon tabaarakallahu ci bés boobu muy bés boo xam bii nag bés bu màgg la nga dagg sa itte yi nga amoon yëpp bàyyi ko ba Touba ci sa dëkk boobu nga ñëw foofu ànd ak ñi nga àndal ci sa bésu maam Seydil Hadji Malick boobu te itam moom xam na ni bés boobu sa bésu maam la ni mu nekkee bésu maamam noonu la nekkee sa bésu maam tabaarakallahu ngeen waxtaan fa waxtaan wu yaatu tabaarakallahu delloo siwaat fi ñëpp nga woote bés bii nee na bu sañoon moom ci boppam moom mooy ñëw ànd ak ku mu am ñëw ci bés bii bokkook yow ba bés bi jeex tabaarakallahu nee na mi ngi la ci ñaanal yàlla yal na la ci yàlla defal ndam def ci réussite li ñi ngi fi ñaanal ñëpp loo fi ñaan lu ne yal na ko yàlla nangu yal na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu nag Cheikh wax na li nga xam bi moom moo waroon am yëpp tabaarakallahu ñu ngi lay nuyu bu baax di la delluwaat di la ziyaara itam bu baax a baax wasalaamu aleykum. balaa sëriñ bee sànni kaddu rek ñu ngi leen di siyaare bu baax ni ko alaaji Cheikh Samb waxee sëriñ bi wax ko Pape Makhtar mii loo bu teewoon fii rek xool sëñ Bass mu xool ko doy na sëkk ci yóbbante ku jóge Tiwaawan ki sëñ Babacar Sy Mansour ba ci suuf ndax moom mii toog mook sëriñ Bass mii ñoo bokk lépp ndax soxna Aminta Lo maamam moom sëñ ñoom rek Tafsir Matar Binta lan jox sëriñ Touba mu taawloo ci Cheikh Modou Moustapha am ci Cheikh Modou Lamine bi ñuy defal bis bii kon moom rek bu xooloon sëriñ Bass sëriñ bi xool ko mu dellu Tiwaawan gépp teew nañu ndaam gépp teew nañ ñëpp ñëw nañu sëriñ Habib nag keroog bi ñu jógee fii di dem Tiwaawan sëriñ Bass dafa ni bunti kër sëñ Touba yi ak ñi sëriñ bi bokkal bàyyi fenn fu ci ne na fa kenn jóge nga xam ne da nga naan kër Cheikh Modou Moussa ba kër sëñ Mourtala kër sëñ Mor Jaara ba kër Cheikh Massamba kër Cheikh ma Numbe ak mboolem Cheikh yi sëriñ bi ne na ma ñëpp jóg gunge ñu dem Tiwaawan keroog bi nu ñëwee accueil bam ñu defal ak kaddu yu teraanga ya ak teraanga yu bari ya loolu dañ koy waxtaane ba tey sëriñ Bass mii nag moom yitteem mooy li Cheikh wax jokkale buumu yàlla bi jullit yëpp booloo doon benn ci lay xëy ci lay gont ndax ñii di njabootam ak ñi féete ak moom mu yar leen kenn doo ci xam kenn nii la mel wala parporloo wala lu mu mën a doon xolam nag kenn ci ne muy sëñ Baara ku bëgg sëñ Baara nag di nga bëgg ñëpp ndax sëñ Baara sëñ Tuubaa mu ne rasulillahi moo ma ko fayee kon bu ko yonent bi fayee
bu mu yonenti boobu ku ci jàpp rek Serigne Bass moom dana la bëgg dana la jàpp Serigne Habib nag di référence di jàmbaar di koo xam ni bi fi baayam di ne la def li mu def bi baayam ñibbee àjjana dara soppiku wut sëñ Mansour nag ku muy sa baay ab daara ak xam-xam doo ko jéggaani olof daane bala ngaa xam ne doonoo foor nga dàq jinax ba mu dugg cib ñag doo ko seppi de jaram bi du naaj dër ba dëgër may ko tëkkultul da koo doon ci maamam ki nga xam ni moo daan def bu weeru gàmmu teroo ba keroog muy jeex bu nu jàngee burdi ba nopp mu tëral xilaas ba mu jeex moo daan wax naan xabaa bi sëxëri ni fii jiimin xiyaamin wa fii daali xadam su ko tuddan sel ximami wa xudrati maski fii haa yi wa asraxa fii waa yi wa fii zaali naan ndaxam ma dikkam ma dem kon nag kooku bu dee mooy way juru Serigne Habib sëñ Habib def taxaay mel nii Serigne Bass kooku dañ koy sant nun taalibe yi ndax juge gi ngeen juge Tiwaawan ñëw woroowul ak ñun ki génnee daar Xuddoos ak ki génnee daar Minam taxaw fii ci sunu kanam ndax Serigne bi nag moom rek la na am te moom it bis bi rek la am bis bi nag ku ko ci xool sax wala nga message ko ci du la yemale ku ko defut ndax benn bëgg la am muy sëñ Baara kon nag dikk gi ngeen dikk fii Pape Matar mii ñëw na fi démb kon tey bu fi ñëwaatee bërkaati démb te fas yéene fee ñëwaat suba kon loolu lépp day wane ak yéene la Alaaji Seex mii fii la dëkk moom mooy ci ñun la bokk kon nag mbokki taalibe yëpp bég nañ ni ngi sant sëñ Habib di ko gërëm ci ni mu jàppee sunu sëriñ bii ak ni mu ko def di ñaan daal ci barkeb sëñ Touba ak maamam Alaaji Malick yàlla sàmm ko te aar ko li fi bàyyam bàyyi lem ci yéene yàlla defal ko lu kawe njort loolu daal laa ne woon Seydou naa ko ci duggee ndax ay mbokki taalibe bu leen seen sëriñ yabalee nu fekk si ay taalibe balaa sëriñ baa wax ay taalibe war na noo mën a wax loolu rek la woon. joxal sëriñ bi Cheikh jot si leen sëriñ kat bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna muhammadin wal ali wa sahbihi sawin na wali barkat borom taif ixwatal irada wal iman asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yu tedd yi nu ngi leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di sant yàlla di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di delloo njukkal sunu yaakaari teeg ëllëg Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa di ñaan bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal te mu waral jataay yi yëpp Mbàkke yàlla nañu ci ak bisimilah rahmaani rahim waaye génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp doon daje ngërmal yàlla mu mel ne jataay bii Mbàkke nu fekke yàlla boole nu ci sëñ Modou Mamoun mii daaneel kàddoom ak Serigne Habib mii nga xam ne Serigne Cheikh Tidiane Sam moo daaneel kàddoom ak yow mii woti bis bi seen ñetti maam ya bokk ndey ak baay ndax sëñ Dame Aliou Sene ba ak mbërgu Sene ba gay ak njuga Sene ba gay ak njaay Sene ba gay bint Sene ba gay ñoo bokk ndey ak baay yow Modou Mamoun mii daaneel sa kàddu Abdou Khadir sa baay maam Sidi jur ko sëñ Mor la wàllu jur ko Ali Sali jur ko Gaye jur ko xuj ko ma say jur ko Cheikh Mamadou Lamine Bara mi meññ Serigne Khadim moo ñu Serigne Bassirou mii yàlla xuj kumba ak Séré xuj kumba ak Fallou xuj kumba ak Daalu xuj ñu bokk ndey ak baay xuj kumba Serigne Ndiaye la bi Fatma Samb Aram Dior Penda Fall bu sey ba Moussa Ba Aminata Bara Aminata Aminata Xarimaam Diop Aminata yàlla bërgi saakoor Fatma waaye Aminata yàlla suñu daam àll Sénéba maam Ndiaye Demba Sénéba gay moom meññ Aram Lo Bakar Fatma Diop Fatma wala maam mu maam Seyd Seyd Alhaji Malick kon seen ñetti maam yi ñoo bokk ndey ak baay kon dafa mel ne jataay bi du hasard kon sotti ci ak def ci la ndam li nag Mbàkke maarama ko moom ndax Amadou Farimata ak Cerno Farimata ñu bokk lépp maam Mati Mbàkke mu meññ maam Ousmane maam Cheikh Seydi Alhaji Malick moom mu meññ Serigne Ababacar Sy kon bu fi njabootug maam Cheikh Alhaji Malick ñëwee ñëw nañ ci seen kër waaye maam Maram mu meññ Ahmadou Soxna Bousso mu meññ Soxna Astawalo mu meññ Soxna Jaara mu meññ Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sunu yaakaar tey ak ëllëg kon ndam li ndamul maaram la Mbàkke nag yow lu la waay defal ci teraanga dalay lebaraay yi kenn fayu la ndax lépp loo am defal nga ko sa wayjur bii sa maam ji Cheikh Mamadou Lamine Bara ndax yaakaar naa tant bu toll nii lay maa ngi ci dugg sama juróom fukki at waaye mosuma ko gis ci réew mi te sëñ Bara rek tax nga def ko delloo njukkal lislaam rek tax nga def ko delloo njukkal dund nit ka nga xam ne jëmm ja nga xam ne bu ñu doon wax ci saa yi dañoo xaram fanam gàtt na waaye ci baatin fanam gudd na loolu ndax liggéeyal na Serigne Touba ci xam-xam ak i diina ak defar loo xam ba ilaa yu mi diine mën nañ koy def référence di ko def ab delluwaay te du jeex ma ko kooku mooy borom naamel bu ndeel mu Cheikh Mouhamadul Amin kon nag Mbàkke
noo ngi lay sant waxtu di la ñaanal di ñaan yàlla defal la ndam ci bis di Cheikh Anta ñu ngi am mbégte lool Mbàkke boobu ba tey dañoo waroon du ñëw waaye yàlla dogal ay tànk tekki jamono ak liggéey waaye suñu xol seet na yàlla na ci yàlla defal ndam wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Cheikh li ñu tombe histoire dootu ko fàtte taarix dina ko bind lan moo xew ci foire bi 15e édition journée Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kan moo yónnee ku ko woote Serigne Bassirou Khadim Awa Ba ambassadeur Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kan moo yónnee Serigne Habib bu Cheikh Mouhamadou Mansour borom daara ji bu Serigne Babacar Sy bu Cheikh Seydil Hadji Malick bu Soxna Fat Sy bu Alaaji Mansour bu Cheikh Seydil Hadji Malick jarbaatu xalifa bi waaye ñi mu yónni kenn ku nekk doy na Serigne Bass mii ku ko gis sa xel dem ci Serigne Habib loxol ndeyjooram la léppam la suñu frère kazalika noonu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Samb al ansar voyage waaye suñu xarit bu baax bii Serigne bi nga xam ni di bàyyi Saliou Serigne Saliou mii nga xam ni nit ku baax la ku mën a defar la ndax kilifa su bariwul ab dem wala du bariwul ab génn su amee ku koy nettali te du wax dëgg ci juum lay dëkk. dëgg la kilifa war naa am ñu dajug réer amub reer ndax diisoo mënut a ñàkk ndax yàlla waxoon yonent bi ne ko wa shaawirum fil amri Serigne kon Baye Sall ñu ngi lay dalal bu baax di kenn ci Serigne Habib kii nag moom moog sëñ Habib ëllëg ak amoon la di sa njaboot waaye di njabootu ñëpp démb wax naa ko ni ko gisuma ku la gën a tabe ci réew mi ku la ëppale nag nangu naa ko ndax yàllaay joxe wërsëg gi waaye gën a tabe Pa Matar Lo gisuma ko te yonent bi moo ne aljannatu daarul asqiyaa yi ñi tabe àjjanaay seen kër Serigne Koso mu baax mii moom Serigne Koso Asulo ñu ngi koy dalal bu baax ak njaboot gi fi teew yëpp Serigne Moustapha ak mboolem njaboot gi yëpp sëñ bi de lii xalaat day wax ni diggante Touba ak Tivaouane ñëpp xam nañ ko waaye man de li ma ci jànge mooy tey bayit ya Seydil Hadji Malick waxoon sëñ Touba tontu ko ca téere yam joxoon sëñ Mbàkke bu ni ko hadiyati mujibaha tilaabu mahabbatan ya ayyuha alxubaabu addaama rabbuna lana qabla alwisaal wa kuffana charra alladi aada alwisaal Seydil Hadji Malick moo waxoon lii Serigne Touba ba yóbbante ba ñëwee ci Serigne Touba ci Cheikhul Khadim wëlbati kayit ba ni ko jazakumu xayral jazal wahaabu wa fii sifa widaadi laa tartaabu wa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xital laa nuhab kon nag loolu dafa am solo ci jotaay yi mel nii tey loola sëñ Hadji Malick joxoon sëñ Touba delloo ko teraanga jooja loola tey valable na ci diggante Serigne Habib mi nga xam ne ambassadeur maamam la ak Serigne Bassirou Khadim Awa Ba kon nag Serigne Bassirou ñi ngi xaar tey délégation yëpp di la xamal Baye Sall ni la réew mi administration bi ak kilifa diine yi ak yoonu murit ñëpp fi yónnee kii ko waral nag kenn leblewu ko ñëpp dañuy fay si bor. dëgg la am na ñuy leble sax waaye kuy leble danaan taalal lamp yi démb yaakaar naa ne sëñ Mourou Mamoun loolu la wax taalal lamp yi ba ñëpp gis ko teraanga dañuy taal lamp yi kon Serigne Cheikh jox la nga jottali Serigne bi rek ndax Serigne Bassirou ñëpp ci xaj ndawalu guddi la ñëpp ci xaj moom ñëpp ko bokk mboolem kuy wax lu baax mboolem kuy jànkatu xasida mboolem kuy communiquer am fii nii lamp TFM Serigne Gana Messere nga fa ak Pape Anne ak Jili Ñang di def en direct àddina sëpp ñu ngi déglu kan mooy Cheikh Ahmadou Lamine Bara bis bii communication bi ëpp na 50 millions kon kii wutul bénéfice ngërëm lay wut bâche bi képp mooy bâche bi gën a mag ci Xelcom bâche bâche bu ëpp fukki millions ak ñeent jëm juróom kooku kuy wut bénéfice doo ko def ci bis ñun ñii nga xam ne ñun la ko tuddee ren di waa Daaru Salaam ak Kër Sëñ Afe teraanga yi biig ba 3 heures du matin maa ngi yóbbu ay teraanga ba 3 heures du matin fépp kon nag Mbàkke day jar bis yu mel nii su ñëpp teewee ñuy wax li nga daj ndax wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis namu woo waaye xéewal yàlla defal da nga ciy cant kon nag Serigne Cheikh jot li Serigne ay maamam jar nañ ko walay baas ak ay maamam walay jar nañ ko nee na mamaatam ak ay maamam jar nañ lépp lii walay ndeysaan waaw mamaatam kon mbokk yi nu déglu Serigne Bassirou moom Serigne Khadim moom Cheikh Mouhamadoul Amine ngi nuyu ñu fi teew ñëpp mbooloo mi Serigne Bassirou ibnu Serigne Khadim ibnu Cheikh Mouhamadoul Amine nee na mi ngi nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp di rafetlu jataay bii di rafetlu jataay bii koo xool gis ko koo xool gis ko nga xam ne jataay bu am solo la da nga xam ne jataay bu am solo la ndax am na lu muy firi am na lu muy firi am na lu muy symboliser am na lu muy symboliser ndax
ki leen fi yónni. ndax ki leen fi yónni. muy Serigne Habib. muy Serigne Habib. fii ma nekk moom laa fi nekkal. fii ma nekk moom laa fi nekkal. li ñu fiy def moom lañ koy defal. lii ñu fi def moom la ñu koy defal. bu tànnee nag samay xarit. bu tànnee nag samay xarit. yabal leen. damay xam ni. damay xam ni. wane na ni bis bii bisama. wane ni kat ni bis bii bisama. Serigne Saliou Ndiaye mii ñëw. Serigne Salih Ndiaye mii ñëw. nga xam ni man ak moom sunu diggante. nga xam ne man ak moom sunu diggante. léegi fanweeri at yi mat. léegi fanweeri at yi mat. jàpp naa ne ay 90 91 la daan ñëw Kébémer. jàpp naa ne 91 92 la daan ñëw Kébémer. di fa fekk xarit boo xam ne noo ko bokk mi Mouhamadul Amin Camara. di doomu Mbay Camara ak Fatou Fall. di doomu Alaaji Mbay Camara ak soxna Fatou Fall. yal na yàlla yërëm leen amiin. booba lañ xamante. booba la ñu xamante. booba léegi lépp a ngi rafet. booba ba léegi nag lépp mi ngi rafet. kon bu fi ñëwee. kon Serigne Salih Ndiaye bu fi ñëwee. dama xam digganteem ak Serigne bi. tama xam digganteem ak Serigne bi. duma def lu dul bég ak kontaan. mu ànd ak Serigne Bass mi nga xam ni. mu ànd ak Serigne Makhtar Bass mi nga xam ne. Cheikh Ahmed Tidiane Bass mi nga xam ne. mi nga xam ne moom. dëkkandoo sunu taalibe la di Boubacar Thioub. dëkkandoo sunu taalibe la di Boubacar Thioub. ci HLM. moom it mu nekk nit ku baax. di wëllëre di frère di taalibe Serigne Habib. waaye nag ànd ak sunu rakki bopp. di Cheikh Ahmed Tidiane Samb. Cheikh Ahmed Tidiane Samb. Cheikh Ahmed Tidiane Samb. dama koy wax ne yow Cheikh matérielu diine ji nga. yow matérielu l'islam bi nga. yow matérielu l'islam bi nga. matérielu mboolem tarixa yi ci réew mi yëpp nga. yow matérielu mboolem tarixa yi ci réew mi yëpp nga. ba pare nekk nag. ba pare nag nekk. koo xam ni. koo xam ne. yëngatoom. ak dalam. lépp ci alxuraanul karim lay dellu. kon Cheikh Ahmed Tidiane. maa ngi lay sant bu baax a baax. di la gërëm. ndaw nga waaye ndaw lu am responsabilité. ndaw nga waaye ndaw lu am responsabilité nga. ba pare nangu ko. ba pare nangu ko. di ko doxee ni mu rafete. di ko doxee ni mu rafete. ak ni mu gën a selle. doo xeeb kenn. doo xeeb kenn. lu nit nekk. lépp lu nit nekk. nga ànd ci ak moom. barki démb da nga ni ma avant première bi. barki démb da nga ni ma Serigne Bachir avant première bi. bu ma ko yëgoon. maay ñëw. teg chaise yi. organiser lépp. ndax yow sama kilifa nga. loolu nag doy na sëkk. kaddu yu baax. rafet sell. yaru tege ci yoon. bu suurul as gor. boo andi woon adduna bi yëpp ñu teg ko. yor ay micro. di ko joor du tax xolam sedd dëgg la bala kon nag Cheikh Tidiane jërëjëf Samb. di bég ci teewaayu kii nga xam ni. di bég nag ci teewaayu kii nga xam ne. ku ko gis. sa xel dem ci Serigne Habib. sa xel dem ci Serigne Habib. àndandoo dafa am solo. àndandoon dafa am solo. ndax kii fo di caaxaan. ndax kii fo di caaxaan. ku ànd ak moom. képp kuy ànd ak moom. képp ku ànd ak moom. képp ku ànd ak moom. boo ko gisee. boo ko gisee. sa xel ci kooku lay dellu. sa xel ci kooku rek lay dellu. kon kuy ànd ak ku baax. kon nag kuy ànd ak ku baax. ku la gis ku nekk. ku la gis ku ne. xelam ca ku baax ka lay dellu. xelam ca ku baax ka nga doon ànd rek lay dem. kon Serigne Pape Makhtar. kon Serigne Pape Makhtar. loo jërëjëf. jërëjëf loo. bég nañ ci yow. bég nañu ci yow. andi nga fi say teraanga. andi nga fi say teraanga. ni maa ko joxeel Serigne Habib. ni ma sëñ Bass maa ko joxeel Serigne Habib. barki démb. barki démb. nga ñëw fi. nga ñëw fi. waa Xelkom Baas yi. waa Xelkom Baas yi. yaa leen jëndal ñoom ñëpp reer. te xam nga ni. taalibe yi fi nekk yëpp. ku ci nekk ci ñoom bu ma sàkkoo nga wutaleen ab reer ñu def ko. ñu def ko. kon yow. nga def ko ci sa sago. boole ko foo toll say teraanga du jóg ci man. boole ko foo toll say teraanga du jóg ci man. kon nag jërëjëf sëñ Makhtar jërëjëf loo. ngeen ñëw nag fekk fi ñoo xam ne. ngeen ñëw nag fekk fi ñoo xam ne. ñii ci ginnaaw. kii toog Serigne Koso Gannaaw mu Serigne Koso Astou Lo la. ak Serigne Moustapha Sam. ak Serigne Moustapha Sam. samay doomi bopp Serigne Ahmad. samay doomi bopp Serigne Ahmadou. ak samay jarbaat. ak samay jarbaat. ñoo fi nekk. ñoo fi nekk. Serigne Mamoud Lo. Serigne Mamoud Lo Gaydel.
nga xam ne moom fu mu yëkkatee kàddoom kàddoom day feeñ ci fi mu bokk ak fi ñu ko yare kon nag jërëjëf sëñ Mamoun Seydou Sy moom dafa bokk ci man Medoune Fall nag moom mention spéciale laa lay defal Medoune ndax li tax ma koy seedeel sama xarit yi di ko seedeel itam Serigne Habib mi leen yónni ndax lu fi waay def Serigne Habib nga ko defal moom jàmbaar la lool ba ma tàmbalee bis bi ba léegi maag Medoune Fall ñoo ko ànd kii moom du ma ko sant ndax ci man la bokk mooy Abdoul Aziz Mbaye mu Cheikhoul Lamine moom sama mag la ñu ko tuddee lu mu fi def rek boppam la ko defal Moussa yaa ngi may xool waaye da nga soog a ñëw kuy soog a ñëw nag wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuun comme da ngaa yéex nag da ngay dal ba ca kanam rek boo doxee ñu xam ne dox nga bu ko defee nag ñu mën laa dugal ci biir kon nag Moussa jëru nga may xool sëñ bi ñëw naa ma delluwaat nag ci Serigne Habib Serigne Habib nit ku baax la Serigne Habib nit ku sell la Serigne Habib nit ku am kóllëre la yàlla seere na ni bu fi nekkoon te tukki bi fekkoon mu waajoon ko lu mat 3 mois avant màggalu Touba. te tukki bi fekkoon mu waajaloon ko 3 mois avant màggalu Touba bis bii mooy dalal ñëpp moom sëñ Habib loolu lu ma xam la lu ma jàpp la ndax nit bu baaxee bu yëkkatee kàddoom da ngay xam ni li muy wax ci xolam lay jóge te lu jóge ci xol rek lay dellu kon Serigne Pape Makhtar Lo yow mi nga xam ne yaay sama bunt sama diggante ak Serigne Habib te alxuraan wax ne kat booy dugg ci kër ca buntu ba ngay jaar maa ngi jaar ci buntu bi di sant Serigne bi di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mission bi nga xam ne mi ngi koy dox ci kër maamam yàlla may ko kattan ak wér mu àggale ko ci jàmm ak salaam amiin Mbakke loolu maa ngi koy ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib bu baax di bég ci moom ñëw doy na yéen ñii Cheikh Tidiane Sam mi nga xam ne sama rakk la bu ñëwoon moom kese ci turam doy na sëkk Cheikh Ahmed Tidiane Bass mii bu ñëwoon ëpp na Saliou mii bu ñëwoon sama xarita kon su leen boolee yabal leen day wane ne nekku fi waaye xelam a ngi wala fi nag dañuy wax ne picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf fu mu mën a nekk moom sëñ Habib xelam ma ngi ci jotaay bii kon nag yàlla na ko yàlla sàmm amiin Mbakke yàlla na ko yàlla jàppale andi ay teraanga muy teraanga ju bari boole ko ak yabal leen wax dëgg yàlla loolu moom sedd na guy suñu xol sedd na guy suñu xol yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla jàppale bég nañ lool ñun daal fii Serigne Habib moom lañ fi nekkal yàlla na yàlla mot lépp ay Mbakke waaye lii moo war a dox suñu diggante nun ñi bokk bokk génération bokk ñaari kër yoo xam ne day nuru na ñaar la waaye genn kër la nii la demee dox wax jëf demlante dikkalante seqante ay teraanga comme nii ko Serigne Habib defee wax dëgg yàlla sedd na xol guy Serigne Maam Alfasi bu Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh léegi la ma woo téléphone ni ma Serigne bi bis bi maa ngi la ci ñaanal yàlla defal la ci jàmm ak ndam ak sutura ak xéewal bu subaa maay teeru gan ñi Cheikh Sidi Ahmed Sy wax ma la même chose ñooñu bu nu ñëwoon rek yóbbaale nañu mboolem ko dëkk ci waawan ndax ñoom ñooy Tiwaawan Serigne Habib mi seen dooma seen jarbaat la kon sama wayjur yooyu ñooñu samay kóllëre lañu samay xarit lañu ñun sunu diggante bu nu ci doxalewul lii
mbokk gi nu muy doxee nu muy doxee nu ñu koy dundale nu ñu koy dundalee nu ñu koy sàmmee nu ñu koy sàmmee te yàlla dénk ñu ci alxuraan te yàlla dénk ñu ci alxuraan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama na ngeen ma ragal na ngeen ma ragal man yàlla mi nga xam ni man yàlla mi nga xam ne maa dogal ci yéen mbokkuk deret maa dogal ci yéen mbokkuk deret te ngeen war koo sàmm te ngeen war koo sàmm te bu ëllëgee te bu ëllëgee danaa leen laaj danaa leen laaj nan ngeen ko sàmmee naka ngeen sàmme woon mbokk googu ñoom day ñoom day sëñ Habib mii sëriñ Habib mii doxam yii doxam mii jéegoom yii jéegoom yii moom day bu ëllëgee moom day bu ëllëgee bu ñu ko laajee bu ñu ko laajee la yàlla waxoon rek la yàlla waxoon yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli sabiti fi l hayat dunia wa fi l axira ñi nga xam ne ñi nga xam ne bu ñu leen laajee bu ñu leen laajee ñu war a tontu lu ñu war a tontu yàlla mooy dëgëral seen làmmiñ yàlla mooy dëgëral seen làmmiñ ba la ñuy tontu ba la ñuy tontu jub xocc jub xocc moom de bu ñu ko laajee mbokk gi moom de bu ñu ko laajee mbokk gi jëf ji jëf ji ak délégation bi ak délégation bii ñoo koy tontu ñoo koy tontul kon Cheikh Habib kon Cheikh Mouhamadul Habib maa ngi koy sant bu baax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla sama xol sedd sama xol sedd na Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma léegi la fi yónnee teranga léegi li fi yónnee ay teranga léegi la fi Faw. yónnee teranga léegi la fi Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma yónnee ay teranga faaw mu dëpp nag dañoo dem Daaru Xudus faaw mu xëcc ko tuuti nag munta ñàkk munta ñàkk sëñ Modou Mamoun kii dafa dëkk Daaru Xudus delluwaat Daaru Xudus jox ko soxna Khady moom sëñ Ahmadul Mokhtar mi jëmi Cheikh Modou Moustapha Fati Jandam Serigne Mor Jandam ma Samba Gadda Ndaak Mor Xuju Kuma ma Samba Nda Ceebu ñu jox ko soxna Khady Mbacke moom soxna tuuti moom Fatima Samba mbokk ndeyam soxna Loo Jóob yaayu Serigne Mbacke Serigne Cheikh soxna Fatma Cheikh Modou Lamine Bara Cheikh Modou Lamine Bara Cheikh Moustapha soxna Khady ko Cheikh day may jël waaye soxna Khady moo woom waay soxna Khady moom Cheikh Ahmadul Muxtaar moom Cheikh Modou Moustapha mbokk ak Cheikh moom Lamine Bara maamam benn Moustapha Aminata Bara Aminata loo xarit maam Diop Aminata yàlla xujukumba Siré xujukumba Fallou xujukumba Daaru xujukumba maam Diagne xujukumba Serigne Ndiaye Lekebe Fatma Samb Aram Dior Pende Fall Lob Moy Seyba soxna Khady moom soxna tuuti moom Fatima Samb mbokk ndeyam soxna Loo Diop Aminata ñaan Absa ak Bale joojo awa dem warax mbuj mi jigéen Diop xar lu takk sala bëri jor get ba mbalay suburi sëñ Mbàkke Maaram yaa xam fi nga teg sa tànk sant nañu bu baax ma mënu soxla bésu mi ci bari balay suburi sëñ Mbàkke ah suñu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma sëñ Pape Makhtar teral na ma soxna Khady mbokk Cheikh Mbacke Samb maanaam loolu dina yàlla ko fekk ak jàmm Daaru Xudus gépp mobilisé nañu nga ne Cheikh li mu wax ci soxna maam Khady wax ko ba pare ma doon continuer nga ne soxna maam Khady soxna maam Khady Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada góor yàlla mii bàjjanam di yaayam di magam di léppam dina ànd ak mbooleem néegu sëy bépp dina ànd ak mbooleem kokki ak longoor ñëw suba ci bis bi ñu ngi leen di teeru teeru bu rëy boo xam ne teeru spécial la soxna Khady daa dem longoor soxna Khady Mbacke ki ko jur mooy tuuti mbay galoo ko jur anta ñaan xumaa ko jur xari Njaay jénga ko jur Amina Modou Amina ko jur Modou Aminata soxna ñaan Ablaye soxna ñaan saxewal Fatma ku likkoon bërgi jógu maay Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma maa ngi koy sant maa ngi koy sant moom sama xarita moom sama xarita sama soppe la sama soppe la sama am di jàmm la sama am di jàmm la sama frère la sama frère la sama genn wàll sama genn wàll la nit ku baax la Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma monsieur le ministre nit ku baax la depuis 2004 depuis 2004 ba léegi bis bii ñoo koy ànd man ak moom noo koy ànd man ak moom ay teraangaam moo fi jiitu boole ko ak ñëw bokk ak man bis bi kon Cheikh Abdoul Ahad comme Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma maa ngi koy sant bu baax a baax di profité di sant sama benn xarit Alioune Tall di profité nag ci occasion bi di sant sama benn xarit Alioune Tall muy nit ku baax ku yàlla baaxal dëkk Kaolack di doomu ndeyu Moustapha Sow sama jarbaat sama doom di doomu ndeyu Moustapha Sow sama jarbaat sama doom di sama xarit moom Alioune di sama xarit moom Alioune andi ay teraanga ci bis bi boole ko xeeb ko lool ak xeeb ko lool nag kon Alioune Tall maa ngi koy sant kon daal Alioune maa ngi koy sant di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla moom de lam ma waxoon ni ma kóllëre gi fas naa ko ni ma Cheikh Mamadou Bachir kóllëre gi fas naa ko te kóllëre dox ak wax la te kóllëre dox ak wax la ak jëf booba ba léegi mi ngi ko na mu ko waxee woon Alioune na mu ko waxee woon noonu la ko jëfee
maa ngi koy sant bu baax. di sant Modou Kane. di sant Modou Kane. nga xam ni sama goro la. nga xam ne sama goro la. ndax doomi Ablaye Dia sama xarit la takk. ndax doomu Ablaye Dia sama xarit la takk. fonk ma lool. fonk ma lool. def ma kilifa. def ma goro. bis bii. kenn jiituwu ko. ci ay taxawaayam. maa ngi koy sant. di ko gërëm. sama doom jooju ko yàlla booleel. di ko ñaanal nag sama doom jooju ko yàlla booleel. yàlla sàmm leen. defal leen njaboot. ci barke Cheikh Mouhamadoul Amine. maa ngi sant ñëpp. man nag xam naa ni. danañ wax ni sëñ Bass li muy sant dafa bari. danañ wax ne sëñ Bass li muy sant bari na. waaye aw ma ci problème. waaye nag aw ma ci problème. ku ñëpp defal. ñëpp wuy si la. da nga sant ñëpp. ku Sénégal gépp ñëw. andil la teraanga. da nga leen di sant. waaw faaw nga sant leen. ndax yàlla. mi nu sàkk. dafa wax ne. la in shakartum. la azidannakum. bu ngeen ma santee. ma dolli leen. cant gi ñu koy cant moom. cant gi ni cant suñu borom moom. jëriñu ko dara. dafa bëgg. nu xam ne. moom yàlla moo ñu sàkk binduñu. jox nu ay xéewal. tëralu nu feebar. teguñu benn nattu. ndéem ñi mu teg nattu sax. dañu ko war a sant. kon ñun ñi nga xam ne. noo ngi dox di dem ak a ñëw. noo ngi sant borom bi tabaaraka wa taala. ci biir cant googu nag. ku ñëw. fekk sinu. ci bis bii. jàpp ci. donte. benn biteelu ndox kese. nga fi andi. daañu la sant. ba àdduna sépp xam ne. sant nañu la. ndax la in zakartum. la azidannakum. man lam yaskuri naasa. laa yaskurillah. ku santul nit. boo santee yàlla. yàlla du ko nangu. nit ki la defal xéewal nag moo tax may wax. moom tax may wax Mbàkke yaa gore. defal la teraanga. sonn ci yow. yabal délégation. comme ni Cheikh Mouhamadoul Habib def. nga koy cof. man di Cheikh Mouhamadoul Bachir néew ma foofu. maa ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. bi ñuy wax le président dugg si maa ngi seen sax à l'horizon sarak ju baax gi sëriñ maam Cheikh sëriñ Khadim Awa Ba ma nga ne di ñëw. muy sëriñ Jili Abdoul Aziz. Cheikh Ahmed Tidiane. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Bass. kii mooy président comité d'organisation. Saliou Kay mooy Cheikh Abdoul Khadir Jili. Pa Makhtar Kay mooy Serigne Jili. sunuy wayjur. Serigne Abdoul Aziz Baara. moo njëkk a nekk ñaareelu xalifa Serigne Baara. moo nekk ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadoul Amine. 1952 la fi toog. 1952 la fi toog. ba 1990. ba 1990. taxawu njabootu Serigne Baara gépp. taxawu njabootu Cheikh Mouhamadoul Amine gépp. ñi ci amul kër. mu dagg ay kër jox leen. ca Mbàkke Kajoor. ca Mbàkke Kajoor. ca Guy Mbind. ca Louga. kuy doomu Serigne Baara. kuy doomu Cheikh Mouhamadoul Amine. ca quartier Serigne Baara ca Louga. ca quartier Serigne Baara ca Louga. ñëpp fa amoon kër. ñëpp am nañ fa kër. te bàyyi ma leen ko joxoon. te nag Cheikh Abdoul Aziz bàyyi ma tax. ba ma tàmbalee bis bi ba léegi. ba ma tàmbalee bis bi ba léegi. noo ko ànd. ay bokk nag. bu nu àndee ren ba déwén. la tax ñu man ko. dañoo moytu kaay ma gis la. dañoo moytu kaay ma gis la. entre nous. man ak yow rek la. man ak yow rek la. sawaay moom bàyyi ko ci biir. sawaay moom bàyyi ko ci biir kaay ma gis la fi. maanaam dafa amul ci suñu diggante. hors antenne amul ci suñu diggante. bu ci amoon. mu joxe nopp. kon fii nu agsi du nu fi agsi. kon Serigne Jili jërëjëf Mbacke. yal na la yàlla sàmm. yal na la yàlla taxaw. yal na la yàlla jàppale. bég nañ ci loolu Mbacke. amuñu sa fay. yàlla mi nga xam ne. moo gën a jige buumu xol yi. moo gën a jige buumu xol yi. xam na bu baax Mbacke. li nu la ëmbal ci sunu biir xol. kon loolu rek moo doon kaddu yi. kon loolu rek moo doon kaddu yi. kon Mbacke nga def ñaan. nu yeewi sunu mbokk yu baax yi. sa mbokk sa doomu baay. Serigne Habib Sy mu Cheikh Mouhamadoul Mansour. moo leen yónni woon ay teraanga. ñu andi ko. xayrul umuri nag. xayrul umuri xawaatimuha. xayrul umuri xawaatimuha. bu kaddu yi jeexee. fi nga ñëwee. kon ñaanal. yàlla def jàmm. ak xéewal. ak sutura.
amiin Mbakke. ba ñu yàgg ñu fee fekk. ba ñu yàgg ñu fee fekk. yàgg ànd ak ñun bis bi. ñu yàgg ànd ak ñun bis bi amiin amiin yaa rabbi amiin balaa si ñëpp lay wut si Mbakke amiin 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 balay si jërëjëf Mbakke